mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala jël ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba cant xol ak làmmeñ goo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem di sant sunu wasila Cheikh Amsatou Mbacke ibnu Serigne Abdoul Ahad. ginnaaw loolu nag ñi ngi leeral it taxawaayu Serigne bi ci daara ji nit ñi la fa teg ñun ñu xeebu ñi nga xamante ni lépp moom la. bu du woon ak mooma kon dara du jag waaye nag moo nu teg lam nuy teg ba pare teg nu loxo dañuy ko naa la nii ak nii ba loolu la mën a yëwan kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci ñaanal taxawaayu daara beeg sëriñ bét moom la ma ci waxan rek tekkiwul ne moom am sëriñ Saliou rek laa ko jàppe ngir yërmandeem ak mataleem ak fonk daaraam ak fonk donga yi ñëpp da leen jàppe ko boppam waaye yërmandeem sëriñ ci daara ji ak gone yi man mënuma ko wax man mënuma ko misaal man waaw ci seen wàllu dund nag wàllu njàng meeg liggéey beeg lépp da koy organiser di ko teg ci programme ndax man mii la fa teg maa yor lépp li ma leeraloon ci wàllum njàngale mi moom ak liggéey bi moom dañ koo teg ci kaw programme ni noo xamante ni daanaka xëy na ñun jaaruñu daara Serigne Saliou waaye nag ñi ngi koy communiquer ndax jamono yaakaar naa dara réeru fi ne li ma leeral nañ ni bu ñu xëyee suba danañu jàng alxuraan dañuy yeewoo fajar bu daan jàngee alxuraan bu ñu wàccee 8h bu ñu dëkkee dañuy dem ca tool ya noonu la ñuy dundee bu ñu demee ca tool ya ba midi ñu wàcc ñëwaat ci daara ji mu xamante ne njàng mi ak liggéey bi lañ bool dara bëgguñu dara suuxee loolu la sëriñ bi bëgg wàllu dundin yeeg xéwali donga yi ci daara gi mooy wàllu lekk yeeg lépp sëriñ bee ko yoral boppam mooy donga yi lépp sëriñ bee yor seen li ñu yittewoo ci daara ji am na nag yenn ci taalibe yi yoo xamante ne moom ñu ngi ciy feeñal seen yéene bu baax a baax ndax it ñoom it ku mel ni sëriñ Cheikhouna Mbacké doomam xamante ne mooy sunu jëriñ moom la ñu boole ci daara yi moom it ab taxawaayam rafet na lool yenn ci taalibe it am nañ taxawaay ci daara ji baax ci wàllu dundin yeeg xéewal yeeg li lépp ñu koy def ngir sëriñ bi di ko def te yàlla rek tax it ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax ñun daal xam naa ne wax ji darul muy gudd li ñuy leeral ci sëriñ Amsatou moom kenn la ci sëriñ yi xëy na leeral gi day xaw a gudd sax waaye xam naa ne sëriñ Amsatou moom kenn la ci man moom waaye kenn la ci ñun it ak yërmandeem ak ñeme ay responsabilité am yàlla na ko ci yàlla gën a jàppale nag ba li mu yéene ci daara ji ak li mu yéene ci ndaw ñi suñ borom defal ko ci lu kawe njort te xam naa ne sëñ Amsatou bu guddeew fan yàgg fi rek ñun xam naa ne ñun suñ tawfiix dañu am tawfiix adduna ak àllaaxira. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kii di wax ak yéen nag jëmm la ju xeebu joo xam ne mi ngi tuddoo Amsatou Mboup di kenn ci dongee sëñ Amsatou sëñ Abdoul Ahad. ñoo ngi fii ci Touba Gal ci gone yi di xamle ni daal ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Serigne Amsatou yéen ji nga xam ne am na ko ci ay dongaam daa war a leer ñëpp ndax moom daa doxee ay dongaam noo xam ni néewaana du ma ne kenn doxewu ko say donga waaye néewaana ñu ko ca fekk ndax ginnaaw bu yoree seenu dund nga xam ne duñ génn daara ji di yalwaani di dem fenn noonu la yore seen wàllu wér-gi-yaram ku ci wopp dina la faj ba nga wér ba nga nekk fu kawe fa nga nekkoon te say wéjur sax duñ ko yëg ndax gone yi seen wàllum santé yàlla dogal na ci sama loxo la ko sëñ bi teg waxtu wu ne ko ci wopp maa lay yóbbu hôpital bu laajee nekk fa yow maa fay nekk yow ba ni ngay génne mu jumul sax am na ñetti gone yoo xam ne bi ñu jógee seen kër yi wéjur di ñëw fii ci daara ji ku ci ne àndaale nga sa jàngoro bopp joo xam ne seen kër nga ko jëlee ñoom ñoo ñëpp nag yàlla dogal na bi sëñ bi yegee loolu faj na leen ba ñu wér nga xam ne topp nañ seen i traitement ba jàngoro jooja nekkoon ci ñoom suñu borom dindi na ko ñu ngi fii ci daara ji ñooñu maa leen yóbbu hôpital ba mu laajee ay analyse sëñ bi defal na leen ko ba mu laajee ay rajo sëñ bi defal na leen ko ba mu laajee ay scanner tamit sëñ bi defal na leen ko léeg-léeg nga yóbbu gone ci hôpital ba sax ordonnance yi day ñëwee noo xam ni yërmande yàlla ak baaxuk sëñ bi la waaye wax dëgg yàlla da ngay mujj sax di ci ñeewante sëñ bi waaye sëñ bi day mel ni du ko yëg ndax ordonnance bu ñëw rek lu mu metti ak lu mu seer dana ko jënd fa sensé la koy jënd léeg-léeg nga yóbboonoo ñaar ci hôpital bi léeg-léeg nga yóbbu kenn ca nag dem hôpital bi moom amul heure jàppal ni bu gone ñëwoon tey lu mu guddi moom dina fanaani hôpital barki dem ba rek am na ci mbokkum taal bi moo xam ne xale la bi ma ko yóbbu hôpital yaakaar naa ma jumul minuit diggante minuit ak une heure la nga xam ne am naa fa ak moom semaine
semaine am naa ko fa ak moom yor ko ba ni mu génn ci hôpital ba. kon daal ñu gën a santaat yàlla rek ci kilifa gu ñu yàlla booleel ndax mate na ko mate ko weesuwul nga yor ay gone daal di ne kenn du ci génn kër gi di yalwaani ci daara ji la leen di toggal añ ak reer lu ci ëpp buy jógee ci dëkk bi di fa dem da ngay gis mburu biscuit du bàyyi dara lu mu romb day jënd def ci oto bi bu demee di leen ko joxal boppam loolu moom ñëpp xam nañ ko ci moom di leen ko joxal ci boppam ci loxo boppam du nangu sax yow mi ànd ak moom nga jël ko di ko jox ko ne moom ci boppam moo koy séddale bu leen fekkee ca tool yi moo koy séddale bu leen fekkee ci kër gi moo leen koy séddale ngir yéene gum leen ko yéene ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ko wér ndax lii rek lañ doon seenu ci ab sëriñ ca mi ngi ci moom mooy di jàngale ci di yare waaye nag doo yam ci ñaar yooyu képp di toppatoo say donga ba ñuy dund gu wér waaye nag di toppatoo waale tamit seen i santé ca ñaar yooyu yëpp seede laa ci man mii ndax juróom-benn at laa ñëwee ci moom ba ni ma duggee sama fanweeri at ak juróom ba léegi maa ngi ci moom nu mu yoree dongaam xam naa ko dara ump ma ci waaw ba ci wàllu santé gi rek ni ma leen ko leeral ndax ci sama loxo la ko teg gone yi ko ci wopp maa la yóbbu hôpital bu laajee ne fa maa fay nekk ak ñoom ba ni ñuy ñibbisee ci kër gi nga xam ne moom sax du nangu nit ab donga dem hôpital jóge fa rek fi sens rek demaat ci tool yi du nangu loolu sax moom maam da lay bàyyi ci kër gi nga noppaliku ñu lay toppatoo bu wér ba sa yaram jël siwaat ngay door dem yeggale jiwaat alliwu ji ak yar bi nii daal la sëñ bi yore ay goneem nii la yore ay dongam Yeah.